seen bokk seen xarit Ousmane Ndiaye moo ñëwaat tey di leen présenté benn produit boo xam ne internet yi yàgg nañu koo laaj et ñu yàgg ci def ay résultat muy la produit boo xamante ni c'est pour l'impuissance sexuelle. Ñi nga xam ne dañu amee azosperme yi oligosperme ou bien problème infécondité ñu problème ñu am doom donc seen bokk seen société Boga Bio indi nañ leen Max Fort produit boo xam ne tout ce qui est impuissance sexuelle ce qu'on appelle le dysfonctionnement érectile yow buy baax na ci moom moom la ñu ñëwoon rek présenté avec des résultats avérés da koy traité ba mu wér moom la ñëwoon nag tey indi leen ko indil ko bokk internet yi muy sunu 5e produit boo xamante ni ñi ngi koy dugal sur le marché avec des résultats avérés tey la leen indiloon di leen joxaat ak dajé ci beneen numéro ci beneen garab incha allah. Mu pare tëdd bëgg forbët noonu mu tëddee garnier jàkk ji fekk fa ne ko góor gi jàkk ji kenn du ci fanaan jullil nga génn waaye moom nag waxu ko man la imaamu ahmed déedéet ndax ñoom daan woon mboboo seen tur mu ni ko sarax ma rek ma fanaan ba suba damay dem waa ji ne ko déedéet fii kenn du fanaan génnal mu génn tëdd ci buntu jàkk ji naka noonu waa ji delluwaat fekk mi ngi tëdd ci buntu jàkk ji mu ni ko buntu jàkk ji kenn du ci tëdd mu xiij xëcc ko diri ko ba ci diggu yoon bi sànni ko fa dem noonu imaamu ahmed tëddee ci yoon bi benn xabees romba ka fa benn defarkatu mburu maanaam benn boulanger ne ko yaa cheikh looy tëdd ci yoon bi mu ni ko ah man de man aw ma fi njaatige moo tax ma tëdd ci yoon bi nii waa ji nag xabaas bi da doon defar mburu ay xaaju guddi bu ko defee bu fajar bi dee xar fekk mu pare commencé jaay mburoom mu ne ko ah man demoon wax dëgg nax yàlla mën naa la yóbbee fi may defaree mburu mën naa la fa yóbbu bu ko defee bu suba nga dem nga wut wala nga continuer sa yoon imaamu ahmed ànd ak waa ji waa ji commencé defar mburoom imaamu ahmed mu ngi tëdd place bi nuggu na neex na naka noonu imaamu ahmed noonu mu tëddee mi ngi xool waa ji rek waa jaa ngi defar mburu mi wante li yéeme ci histoire bi mburu bu muy defar day nekk di ci wax astaghfirullah mburu bu muy defar yëpp mi ngi ciy tudd yàlla di wax astaghfirullah affaire bi yéem imaamu ahmed laaj ko waa góor gi bi mu sànq ba léegi yaa ngi astaghfirullah loo gis ci astaghfirullah ak loo ci am waa ji ne ko yaa cheikh astaghfirullah bi bi ma ko commencé def yàgg na te mosuma ñaan yàlla dara te mayuma ko lu dul benn dua kese laa mos a ñaan yàlla nangoogu ko imaamu ahmed ne ko lan mooy dua boobu mu ne ko lu lépp lu ma mos a ñaan yàlla nangul na ma ko ba mu des benn dua mu ne ko dua boobu lan la mu ne ko dua boobu mooy maa ngi ñaan yàlla saa su ne yow yàlla balaa may dee yàlla nag ma waneleeg imaamu ahmed allahu akbar imaamu ahmed ne ko allahu akbar maa ngi nii man la imaamu ahmed te wallahi xaw ma sax la moo ma indi fii imaamu ahmed moo ñëw ba ci bërëbu waa ji allahu akbar mbokk julit yi gis ngeen astaghfirullah ñun nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf nu bàyyeeg ay xéewal mais xamuñu valeuru xéewal yi sunu jamono ji problème boo njëkk am tiis boo njëkk am naqar boo njëkk am li ngay njëkk def mooy woo sa mbokk boo amee problème circulation problème permis nekk ci goudron li ngay njëkk def woo sa mbokk colonel wala woo sa xaritu gendarme loolu ngay njëkk def boo amee problème sëy problème alal problème lu nekk sa mbokk ngay woo sa xarit boo demee nag ba sottiwul ba nga sonn ndeysaan léegi nag nga ni cay ah gannaaw ba demee ni nii na nga ko bàyyi ci loxo yàlla wallaahi yaa ñàkk jom foofu nga waroon njëkkee dañuy dem ba suñu yëf yëpp wow kong dëgër ñu ni ah léegi gannaaw ba demee ni nii na nga ko bàyyi ci loxo yàlla déedéet lépp lu nit di def yàlla lay njëkk ñaan jalla jalaalu wa azza kamaalu boo leen bëggee nag seen i dua di gaaw seen i bakkaar di fomp jàpp leen astaghfirullah audio bi nag ku ko partagé et sa bopp rek nga ko defal ndax ni mu leen ko yàggee waxee rek man dalla ala xeyrin falahu mislu ajli faali képp ku wane mbaax mbaa nga def mbaax li nu fay kooku moom nu lay fay boo ko partagé fukki nit ñu partagé ko yeneen fukki nit partagé ko yeneen fukki nit tuyaaba boobu yëpp yow nu koy bindal allahu akbar kenn waxuloo nag boo ko partagé di nga am miracle di nga gis miracle di nga gis nangam non diggnu kenn dara ku bëgg a partagé baax na ku bëggul
jazakumullahu khairan wanti li len di ñaan moy saxo len astaghfirullah.